ambekté néna mi nga mbétti ci jano wat néna ci jano wat ak njabotu alhaji ngalgu ndjay alhaji ngalgu ndjay dama wax dem ben nit néna dafa wax dem ben nit mané ko Omar yaruna yaru bo xamantene néna muñu ko Omar yaruna yaru bo xamni suñu doxon dajé goudi néna suñu doxon dajé goudi su waxé néna su waxé duma xamné mom la néna du xamni sayidina Omar mo wax ndax ba légui rañéwuma batta néna ba légui ni rañéwul batta ndax yar gi yalla def ci mom ndax yar gi yalla def ci mom wayé nak lepp lu tak ci aja ngone si c'est sunu yaay néna lepp lu tak ci aja ngone si c'est sunu yaay ni rek le meuna mel néna ni rek le meuna mel fofu lay ubbé wax bi néna fofu lay ubbé wax bi ngir tab bi ci Abdoulaye Ndiaye mi tok néna ngir tab bi nak ci Abdoulaye mi tok ginnaw suma jalé njabot gi yépp néna gannaaw su jalé njabot gi yépp ñaan yalla ci fi joggé néna mi ngi ñaan yalla ci fi joggé yalla suuf sedd ci kaw néna yalla na suuf sedd ci kaw ci barké yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barké yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu am yaakaar ci mom néna ñu am yaakaar ci mom ndax soxna jariyatullahi ndax soxna jariyatullahi di yaay ci cheikhul khadim néna muy yaay ci cheikh ahmadou bamba fanwéri at ak ñett néna fanwéri at ak ñett da fi bayiko néna fi bayiko Isa ibn Maryam néna Isa ibn Maryam fanwéri at ak ñett néna fanwéri at ak ñett da fi bayiko la fi bayiko moom soxna si ñew bayiko ci at yoyu néna soxna si ñew itam bayiko ci at yoyu ñu am yaakaar ci moom néna ñu am yaakaar ci moom Abdoulaye Ndiaye nak ni Abdoulaye Ndiaye nak lar bi belada me tok ñu koy wax pepin né alhaji pepin mu bax mi tok motax ñu xamanté néna motax nak ñu xamanté ci sama kër ci Ouessoufa néna ci kërëm ci Ouessoufa ma dem néna mu dem ba sama jaxaso ak Abdoulaye néna ba jaxasoom ak Abdoulaye mi tok ëpp jaxasoom ak moom néna ëpp jaxasoom nak ak moom mi tok donte nak donte nak sama taw bu jigen sama taw bu jigen mo dippé ko yonent bi mo dippé ko sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam pepe mi la ko bayele néna pepe mi la ko bayele ma ñew fekkat ko ci wettu ma ñew fekkat ko ci wettu limay wax légui ndax xalé bi légui mo am ñaar fukki at néna xalé bi légui mo am ñaar fukki at ma ñew fekkat ko ci ronu abdoulaye ma ñew fekkat ko na ci ronu abdoulaye ak ñeneen ñamu daan andal ak ñeneen ñamu daan andal lolu lolu mandarga mandarga ni abdoulaye ni abdoulaye mi nit ku tedd la nit ku tedd la dama bari jaar jaar lol ak mom neena dafa bari jaar jaar lol ak mom lol lol ci walu xarito neena ci walu xarito walu yermande neena ci walu yermande même su ko amé lu ko metti ci nit même su amé lu ko metti ci nit ni daf kay fexé wax ko ak teddangi né da fay fexé ba lolou bu koy wax ci téddangé la koy wax bañ ak lammi né né bañ ak lammi ñoo dëkk né ñoo dëkk yenn say nit yaakaar def lu baax yenn say nit yaakaar def lu baax nekk ma ngay lor nekk ma ngay lor yenn say nit wax nit wax lu baax lu baax yaakaar lu baax la yaakaar ni lu baax la nekk ma ngay lor way way nekk ma ngay lor waye waye dafa am lu Isa wax Ibn Maryam ne dafa am lu Sayyidina Isa Ibn Maryam wax ci Constantinople neena ci Constantinople ci Marie Madeleine neena ci Marie Madeleine mu nekkon jigen bo xamantene mu nekkon jigen jo xamni taxawayam taxawayam ci Constantinople neena ci Constantinople jagul ne jagul du nelaw goudi neena du nelaw goudi wa dekk bi ne wa dekk bi ne faaw ñu juger faaw ñu juger Marie Madeleine Marie Madeleine mais faaw ñu ray ko tamit faaw wi tam ñu ray ndax suñu dekk suñu dekk warul doxé ni muy doxé warul doxé ni muy doxé Marie Madeleine daw na Marie Madeleine daw dal di dem outil tanku Jésus Aïssa ibn Maryam né né dal di daw wuti tanku Sayyidina Aïssa ibn Maryam té ko né ko muccel ma né na té tank ba ni ko é yow Sayyidina Aïssa muccel wa dekk ba né ko génn ci wa dekk bi ni ko ye genn ci ndax Marie Madeleine
ndax mari mat lan nimu taxawé nimu taxawé du taxaway nit ku bax ci réew mi du taxaway nit ku bax nak ci réew mi.